asalaamaaleykum mbokk yi ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ni kaso ku bon rek moo fay dem wala ku yées déedéet am na ñoo xam ne ci biir kaso fa la ñu jaaree ba liggéeyal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yonent yàlla Yuusufa doy na sëkk misaal ci kaso ba mu fa demee ñam fa woo ci yàlla kenn xamul nu mu toll. tey nag mbokk yi ki ma leen di bëgg a seet sil fii ci Mbuur def na ci kaso fukki at waaye ci biir kaso boobu la góorgóorlu ba jàng alquraanu karim mbokk yi ba mokkal ko fa am shahada mbokk yi tey foofu lay ànd ak yéen kon maa ngi ñaan képp ku seetaan sama vidéo na ko like te mu partagé ko képp ku ko partagé yal na la yàlla musal ci lépp luy dugal nit kaso na la leer nag tawfiq sunu borom rek moo la fa mën a musal képp koo xam daal partagé nga ko yàlla nga am tawfiq googu barki alquran kon mbokk yi topp leen ñu dem allahu akbar kaay leen mbokk yi lii moo yéeme kaay leen rek. asalaamaaleykum mbokk yi jëmm ji ñu fekk fii nag mooy Serigne Aliou Ndao moom nag yàlla daf koo nattu caabi féetu ko ginnaaw lu toll fukki at waaye mu góorgóorlu fa ba mokkal alquraanu karim waaye mu fa pare nag ñëw taxawal daara ji ngir liggéeyal fi yàlla moom nag nee na lii jàppewu ko dara ab mission rek bu mu doon dox la ngir liggéeyal yàlla foofu. dañu xam ne loola du nattu mission la bu mu doon dox. ndax bari na koo xam ne aljanaam mi ngi foofu. moom nag mbokk yi am na fa fukki at waaye fukki at yëpp ci jàng ak jàngale la ko nekkee woon foofu. def nañ ko lu jege fukki at. jege fukki at. waaye suñu mission foofu yëpp moo doon jàng ak jàngale. bari nañ ci bërëb yu ñu jaar waaye fu ñu mas a jaar. jàng ak jàngale rek moo doon suñu métier. kon bi nga mokkalee ba noppi. waaw yemoo ci waaye am nga ñoo fa jàngal alquran. bari nañ trop. ay junne yoo xam ne. jàngal naa leen alquranu karim. moom nag mbokk yi ci biir kaso bi la amee diplôme bi di wane ni mokkal na alquran. maa ngi jégalu bu fekkee bañ na ma tudd doom. Oustaz Medoune Thiam. moom moo ñu teel. moom ak beneen oustaz moo ñu teel kaamil bi ñu tari ko ci seeni loxo ba pare. bi ñu noppee nag ñu wut ay sëriñ kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi. ñoom ñoo ñëw fekk ñu foofu. kilifa gu nekk laaj nañu ñetti laaj ci alquran. te bu fu ko neex. ñu dem ba mu ne doy nañu taxaw. bi ñu paree nag ñoom ñu seedeel ñu ne mokkal nañu alquran. ñu daal di jox shahada bi. alhamdulilah moom nag bi mu génnee daa woy di jàngal xale yi alquranu karim moo tax mu taxawal fi daara ji donte ni nekkin bi doy na waar waaye ñi ngi fi nekk di jàng alquranu karim. nee na nag fukki at yi jàngum fa doon jàng alxuraan moo ko wéttali ba yëgu ko sax. li muy yàgg-yàgg. wallahi mosuñu yëg ne. ñu ngi ci natt ñu mos a yëg ne ñu ci mission lañ nekk. lan moo waral lool. li ko waral mooy alxuraan. alhamdulilah ñun dañ coo nàmpatal ci alxuraan. yar ñu ci alxuraan. nga xam daal kon mbir mi li muy yàgg-yàgg. waaw li muy yàgg nga doon jàng di tari. daanaka moo tax ba mbir mi gàtt. jeex na moo tax mel na ni defoo fa ab diir sax. mu ngoog jeex na alhamdulilah moom nag mi ngi lancé appel képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw bërëb boobu mënees na fa profité ci def lu baax ak jàng fa alxuraan kon partagé leen vidéo yi ba mu yegg ci ñoom incha allah. yaakaar ne bërëb bu bon la waaye du bërëb bu bon. bari na koo xam ne foofu la defaroo génn ci kaw suuf. texe ba faaw. alhamdulilah ndax léeg-léeg damay toog du ma toog fukki fan ak juróom yoo xam ne nit woowu ma. dama mën la diw maa ngi yow ñoo bokk nekk foofu def nga ci man li def nga ci man li def mais loolu man tiitaroo ma ko ndamoo ma ko. am na ci ñoo xam ne da nga leen daan yor ñuy jàng ba wallahi day ñëw toog ci sa kanam ne sëñ bi man bëggatuma génn te mokkaluma alquran. wallahi wal quraanil aziim. du benn du ñaar du ñett ci ñoom ñoo xam ne day ñëw ne man bëggatuma génn fii te mokkaluma alquran. waaye nag yàlla moom lu mu dogal lu nekk bu xasee jeex rek. dogal ba dafay daal di jeex. macha allah kon mbokk yi Serigne Aliou mi ngi noonu daara ji mi ngi noonu képp koo xam ne nag am nga yéene taxawu ko ci daara ji dina joxe numéro am incha allah nga dimbali ko ci yow ak moom ak yàlla rek jërë ngeen jëf. numéro mooy 78. 455. 09 99. macha allah kon ñoo gisandoo mbokk yi ku mat a taxawu la nag jàppale leen ko rek te yàlla tax jërë ngeen jëf.